choisir ngeen seen candidat boobu dem na gagné nañ ko moom def na li mu mën yépp après ñu ni moom la mais moom lan la def non faut arrêter quand même man gisuma ci biir ak ci biti nag parce que man je suis pas quelqu'un qui parle de Amadou Ba à distance parce que sama mag la je l'assume damay waxtaan ak moom ci biir ak biti deful waxul posewul benn acte boo xam ni pour yàq la au contraire man li ma xam mooy defar wax ak ñëpp presse beeg marabu yeeg ñëpp ñi mën dara Amadou Ba seeti na leen wax ak ñoom pour Diouf Sarr gagner mais Sénégal dafa tuuti ça yow patron de presse nga est-ce que Amadou Ba waxu la pour nga jàpp ci wala dara. en tout cas ñi mu ko seqal ñëpp. déedéet bu ñu dugal Cheikh Yérim. waaw ñi mu ko seqal ñëpp man boog. ñu nekkuñu fii pour jàppale. man woo na ma ni ma. booy ma ne mun ma vraiment suñu candidat bi lépp loo mën ci wane campagne am def ko parce que dañoo bëgg mu gañ da nga wax bi donc voilà.